wa rahmatullah ba tey rek ñu nekk ci jumaay Touba muy màggal gi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ko woote fii ñëpp nag ku nekk ba nga daan sant suñu borom da nga daan bàyyi ba nga xamante ne neex na rek nga sant Cheikh Ahmadou Bamba nag moom dafa taxaw bi nga xamante ne mbir mi metti na mu daal di ne bés bi mu méttee daal ñu boole maak tubaab yi ci boobu noonu muy 1895 le 10 août ci laay demee nga xamante ne dinaa ci woote ngir ñu sant le ma Cheikh Ahmadou Bamba yàlla suñu borom. ci noonu rek ñu daje fi ak ay soxna di leen nuyu soxna si na ngeen. ñu ngi fi ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. man maa ngi tudd Ami Collé Dieng jógee ba Tëngéej ñëw rek pour màggal ci bés bi incha allahu rabbi. nga gis ne Dakar ak Touba xaw na xëcc nan ngeen dundee embouteillage ñun moom duñ ko yëg sax ndax bu ñuy ñëw fii contentement ak mbégte bi ñuy àndal mooy tax coono geeg soriwaay bi yëpp duñ ci bàyyi xel daal waaw ñun moom. mu mel ni da ngeen a bees ci màggal bi wala yàgg ngeen daan ñëw. non ñun moom yàgg nañu ñëw màggal moom su fekk yàlla mu ngi may wér ak fekkee ak tal duñ koy rate ñaanuñu ko yàlla suñu borom. nan ngeen dundee ci biir. xanaa kontaan rek suñu xol moom day sedd Touba saay bu ñu fi dugg see rek chaque jour daal yàlla day def suñu xol daal muy gën di dis di lool waaw kay suñu gëm-gëm di gën di yokk. xawut leen woon a def ab jaaxle bu ngeen déggee ñu naan ndox mi ak nawet bi ngeen war a ñëw. waaw ñun moom gaa dégg nañu wax ji sax waaye mosuñu tiital parce que ñun Touba même fu fi ndox mi doon fees ba bay tuuru sax duñu teree màggal si waxuma laak nag bi ñu ñëwee li ñu doon wax yëpp gisuñu ko ñu ngi sant yàlla bu baax a baax yoon yi ñuy jaar xëy na ndox mënul ñàkk comme suñu koñ bi ñu dëkk waaye nag dëkk bi moom ñu ngi sant bu baax a baax. ñu ngeen gisee oto yi nga xam ne dañ koo waajaloon mu war a jëlee nit ñi Dakar andi leen fii ndax bokkoon ngeen ci ñi doon dugg foofu. déedéet ñun moom bokkuñu woon ci oto yi déggoon nañ ko nag déggoon nañ ne Dakar dem dikk yi day indi nit ñi à bon prix waaye ñun moom jotuñu cee yéeg ndax dañoo am oto bu ñu indi spécial. kon yéen daal seen magal sant yàlla sant yàlla neex na daal neex na lool macha allah mbégte bi daal ñu ngi koy dund moom. ba tey rek ñu ànd ak yéen ci li nga xamante ne moo di waajtaayu magal gi Bawol Média Production TV la première télévision numérique digitale di Bawol nekk ci biir jumaa yi ba tey ñu daje fekk ay ndaw yoo xam ne ñëw nañu màggal si sëñ bi na ngeen def. waaw ñu ngi fi ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. Mouhamed Fall. Mouhamed fu ngeen jógee ñëw ci màggal. waaw ñu ngi jóge Sandiara. waaw wetu Mbour quoi. waaw yoon bi sant yàlla rek sincèrement sonn nañu moom quoi alhamdulilah parce que dañoo teel a ñëw ci mardi bi lañ ñëw si suba gi waaye ay 6 heures du matin lañ départ agsi nañ Touba ay 11 heures ci kàttanu yàlla daal. nan ngeen di waajale bis bi nga xamante ne tey mooy dox ci bés bi suba di aju. waaw màggal gi de fi mu tombé ren moom alhamdulilah daal parce que tombé naag bisu ajuma di bis bu yàlla màggal tànn ko ci bis yi quoi ndaxte boo xoolee bis yëpp baax na waaye bisu ajuma nag yàlla da see def loo xam ne moom rek moo ko xam màggal gi nag tombé ak moom kon dañuy sant bu baax a baax sant Serigne Touba rek moom mi waral lii yëpp daal waaw sincèrement. lan ngeen di yëg bi ngeen duggee ci biir jumaa yi waaw dañuy yëg loo xam ni yow ak yàlla rek yaay xam lu muy doon quoi sincèrement sa xol dina fees ba doo mën a xam benn instant daal looy def quoi vraiment parce que sëriñ bi yaakaar naa liggéey na fi loo xam ni daal waaw moom rek la ko yàlla jagleel loolu nag yàlla mooy tànn ay nitam jox leen waaw ñun nag yaakaar naa nitu neen lañ quoi nitu ordinaire lañ kon li ma faral di wax rek boo nekkee nitu kese xeetu jaamu yàlla yi war doo ko mën a mottali waaye sëriñ Touba nag sincèrement kenn la quoi pour wax la dëgg daal waaw man nag si famille Tidiane laa juddu waaye yàlla moo ma jagleel ma bëgg leen daal te yàlla tax rek waaw loolu moom yàlla moo koy def si nit yàlla mooy xool ki mu soob tànn ko mu bëgg tamit ki muy bëgg waaw waaye Serigne Touba ak maam Seydou Fall daal franchement man au ma si ñoom sago daal waaw sincèrement. ñu gis ni ñëw nga fi ren. waaye daaw amoon na ñoo fi àndaloon. ndax am na ci kenn koo xam ne xëy na sa xarit wala sa jegeñaale. boo xamante ni yàlla dogalal na ci àndoon daaw ren si. waaw delsiwul mais si kàttanu yàlla la rek ndax faatuwul daal. waaw magu grand bi toog la. waaw yaa ngi koy ñaanal dégg moom te mu mën a am paase. waaw ak laissez-passer waaw ñu ngi ñaanal ñëpp daal ñu ngi ñaanal yëpp yàlla na yàlla def jàmm daal ñëpp am jàmm képp ko amul jotu fekke ko déwén nga am jotam incha allah yàlla may la xéewal ndax am si ñoo xam ne ñëw nañ daaw ren mënuñoo ñëw am nañ ay gàllankoor mu nekk peut-être dañoo feebar peut-être dañoo faatu wala leneen daal mais ñun daal ñun ñi ñëpp ñooy ànd ñëw màggal daal kon ki ñëwul ren daal yaakaar naa mooy magu grand bii ni ak rakam kenn ki armée bi moo ko occupé rakk ji mag ji nag dafa am ay gàllankoor daal moo tax mënut a ñëw. cant ak ngërëm ñu am. waaw jërëjëf yàlla na yàlla fay jazakumullahu xayr.
ba tey rek ñu nekk ci li ñu doon wax rek muy waajtaayu màggal gi tey yemook fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru safar 1446 nga xamante ne ñëpp ñu ngi koy waajal di ko célébrer suba muy 18 safar mu nekk mbég moo xamante ne Cheikh Ahmadou Bamba moo ñu ko defal ci liggéey bi nga xamante ne tukkib géej gi muy kat dem gi may dem laay màggal waaye bokkut ak ñi nga xamante dañuy màggal bés bi nga xamante ci la ñu amee seen ndam yu bari yooyu kon rek ñu taxaw ak benn waay ma nuyu ko laaj ko turam bàyyi ko micro bi mu wax nan la dundee bés bi sëñ bi na nga sant yàlla maa ngi si jàmm bu baax sant Serigne Touba Mbacke sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul tur bi ñu ngi koy wax ndigal Baye góor gannaaw bi ñu te yàlla julli ci Yonent bi sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul waaw ñu ngi fii nag ci dëkk bu sell bi di Touba dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul waaw di dëkk rayukaay waaw di dëkk tamit jaamukaay yàlla waaw moo liggéeyoon liggéey bu rëy bi waaw yan woon tamit yan bi borom sëriñ bu neem Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul jàmbaari Sénégal waaw moo sigil l'islam moo sigil tamit Sénégal yaakaar naa ak njàmbaaram kenn dootu ko naatable ci àdduna bi parce que daf ko wane waaw moo demoon maa yomba dem bureau ba ca Ndar dem Sarsara dem Koko Belsi dem Kominda waaw dañ na lu ne dégg na lu ne waaye teewul tamit mu daal di def li nga xamante ni contrat bi signé woon na ko sunu borom moo Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul loolu moo waral 18 safar moo waral ñuy màggal tukki bi ak ñibbisi gi kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul bàyyi Serigne Fallou Mbacké bàyyi Serigne Salihou Mbacké bàyyi Serigne Modou Moustapha kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul mu ne ko laxat faaxa Bamba awlee samaani ma faa kul afdalal basar mu ne noonu Muhammadu Rasulullah time jaam ñi mën naan xayral xalqi ak xayrul basar mu ne man Cheikh Ahmadou Bamba noonu laa time ñëpp ci kaw suuf kooku mooy kan Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ci ndigalal Serigne Mountakha Mbacké moom Cheikh Bassirou yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér màggal Touba 2024 ñu ki dëkk bu sell bi di Touba di dëkk Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul di dëkk royukaay di dëkku lislaam kenn dootu ko naatable ak njàmbaaram ak li nga xamante ni moo waral màggal Touba li sabab tukki gi ak li waral tukki bi ak li waral dem bi ak li waral màggal Touba kooku mooy kan Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul waaw kooku moo nekkoon jënd jëmm joo xamante ni royukaay la sagul islam la mu nekkoon tamit koo xamante ni bi kenn dootul naatable ak jàmbaram ci kaw suuf waaw kooku mooy kan Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul gannaaw bi loolu jàllee nag maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Baal Mouride may sa bigee Kumba Fall waaw maami Cheikh borom digal Fall maami Serigne Cheikh Fall Mbor maami Serigne Cheikh Modou Mbenda Fall maami Serigne Cheikh Jëmmu Fall maam Serra Fall mu toppoon ci tànki Serigne bi nangaloon ko loolu déggal ko ba lépp lu mu ko digal mu def lu mu ko tere mu bàyyi ko moom it ci bis bi la yaakaar naa taxawaay bi fii ci Touba ku nekk gis na taxawaayu Baye Fall yi waa Touba ci kanam ak Baye Fall yi Serigne Mountakha Mbacké daal di jël liggéey bi daal koy teg seen loxo ñu koy doxal ni ñu ko war a doxalee di ko def tamit ni ñu ko war a defee leen ñaanal gudd fan ak wér ak yokk ba yëg ko barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul kon jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare sama mbokk yi dëkk Pire waaw maa ngi leen di nuyu sama Serigne Serigne Khadim Gueye yàlla na fi yàgg loolu ànd ak wér barke Serigne Cheikh Ndigal Fall barke borom daaru jërë ngeen jëf. merci beaucoup. maa ngi fi Khadija ñun ñoo ngi jóge ba Tëngéej ñëw fii nii màggal si lépp nekk pour ñëw màggal si sëñ Touba gi rek borom mbégte mi daal looloo ñoo tax a ñëw fii màggal si gaan pardon àggale ziar nañ barab yëpp macha allah tout correct daal mbégte borom Touba bi rek mbégte màggal gi murid moom foo ko fekk dafa war di ree ànd ak mbégte mi rek looloo tax ñu ñëw fii ci jumaa ji ngir ziare sëñ bi. Yoon bi moom fa dëgg yàlla moom neex na torop macha allah. yéen da ngeen a bokk ci ñu loué ay oto ñëw wala da ngeen a jaar ci yoonu suuf. non dañoo loué oto ñëw. moo tax seen coono bariwul daal. oui. lan ngeen di wax ñi nga xamante ne amoon nañu yéene ñu te ñëw. ñu ngi leen di ñaanal à prochaine màggal gi di leen wax ni neex na torop macha allah te tamit yàlla na gën a yokku daal yàlla na yàlla yokk xéwal gi daal.